bon bi gis nga tay bi mu toll xaar le ma présenté le Mathieu 3 pom comme say filo filo pom voilà gay ya filo ya attends mama veut te présenter Mathieu 3 pom ngi ni way ma présenté le Mathieu 3 pom filo allez wat allez comme ça Mathieu 3 pom ngi ni Mathieu 3 pom ki la toll lol hein filo dis bonjour à Mathieu 3 pommes, bonjour Mathieu 3 pommes, hein Philo, ya, yeah. Ok, hein, Mathieu 3 pommes, il nous présente un alien, pita, bien moi Mathieu 3 pommes, madame, je vais essayer de hein, Philo de mon opo sa Mathieu 3 pommes, aïe poa. Philo, mon opo Mathieu 3 pommes, aïe poa. Mathieu 3 pommes, bonne ding, dem gen tok fofu gen deglu, lu muy toroxale le président Ousmane Sonko. Ma live la dernière fois bi deglu mako, nekata maître Ella Diouf ak bopom bu leel bobu melni sama capotati, lis mu ni bo melni sama capotati du gonna ci live bi. Di fa don doxot, di fa don saw. Yo maître Ella Diouf, yo da nga wara régler. Yo régler la la wa maître Ella Diouf, régler sa bop. Xam nga man daru live yi mel nonu comme dama ne bayina combat bi duma wax ci Ousmane Sonko motax ken yonew mako gisumako fen ba fan yele la ko gis bobu tamé ben followers momako yonne manama Mathieu 3 pom dal def na ci live bam lu kenn defut manako ah lan la defati manako da wax ci man ñene ma nono waxul ci yow mais dafa don wax ci le président Ousmane Sonko duggal fa maître Ella Diouf koku yekkal président Ousmane Sonko lu mel ni xame manako nga di manama manako lutam man yeguma lolu ken waxumako manama fa xam nga yow ni nga tangé ni ñu bari dañ la ragal yonne yenn bagasi manale nak kay len nak ma wax len dama né bokuma ci pasteur parce que bokku yoruma carte membre de passé mais Ousmane Sonko musuma len né ni que Ousmane Sonko kuko laal man djé duma wax ak yow ndekete Mathieu 3 pom djégo yi mel nonu nga fi def bala ma ñow na bu gan ngay dañ jël sa sey nga to nga xaar na gaay ma xalé sama garab bi bo paré pour cette bêtise la yeen no xoni sen ñamu bëtt la sen du gis ngeen li nek ci biir gis ngeen li pour cette bêtise la li lay nan ku mën na ñew len deug ma len di xaar yeen noné yone visible ak invisible fan ma tabintu ya rasul allah ngeen di xaar live bima don def sank live sama frère demba la bu bëgona passé ben message ak patriote voilà légui live bi may live djek Mathieu 3 pom yo da nga duggal maître Ella Diouf ci sa biir live maître Ella Diouf luñ koy laaj dafa simple Adji Sarr lan lañuy xaar pour projet bi am ba légui Adji Sarr bañuy naan ëmb na wala ëmbut wasin na wala wasinul fan la Adji Sarr tollu yo maître Ella Diouf mom kan moko délégué en tant qu'avocat bu Adji Sarr que c'est ça Mathieu 3 pom ya gëna xamni que maître Ella Diouf da fena au lieu que lélam bi commencé fi mom lélam bi fi la ko yalla indi fi la commencé lél dans l'aile bobo xolé bopom da ngay fone ko tek ben kipa ci bopom bi kipa ngay fokk ni ko mom la maître Ella Diouf depp ci bir bo ci bopom bi koku nga xamanteni que fen rek lay def ak jëmëñu toy bobu melni kousu bébé hein nga bi dima garal sa bir live motax ñu yonne mako man ngay garal nga né Ousmane Sonko da and ak ay nit yi saga sëriñ kan mo and Mathieu 3 pom da ba bëgg nga genné ku genn ak Ousmane Sonko kuy and ak Moussa Ousmane Sonko ku saga sëriñ ku genn ak Ousmane Sonko wala kuy gappale Ousmane Sonko wala kuy ligéyal Ousmane Sonko bu sangé sëri genné ko sa live suba nga tégal ko sénégalais légui yo tamay gis na né da nga jël virus François tégga bangalo bu fa California légui boy live da ngay booster bo paré live nga am ay 5000 vues 8000 vues au bout de 1 heure de temps ngeen yobou live bu 100 et quelques bo démé nga xol nga gis ni que ay nit yi nek Tokyo Japon Inde ñi nga xamantene que dégg ñu xamu ñu sa Sénégal fu mu fétto ci kaw suuf ñom ñoy sétane sen vi ngeen di xol outi ñun dé dañ ko vidé ñi xolal ñun dañ koy vu naturellement ñun sénégalais ñoy indi sen vi sénégalais ñoy indi sen vi Mathieu 3 pom lu bala wo mo fa nek du gis nga sama ben capital gis nga ko gis nga li bu ma ko téggé sa kaw da ngay dé li ma la ko wax dama lé plier ba nga lem ma tok sa kaw ben capital bi rek lay yëkëti ndank rek tek ko sa bop bi rek mu né patak nga paré ci Maître Ella Diouf ne ko ni Fatou neena dajé na ak yow zigué sor escale mu démon ci agence
pour jënde billet avion pour dem Dakar dem jëli ji samay bagage parce que sumay dem Sénégal dama yonné ay bagage ci barigo en avance yéna ngi dégg ma gis maître Ela Diouf Ziguin sort muy def manieram ay falaw mako ma bayiko ma delu soit encore une quinzaine de jours bala may jëlat avion pour ñibi ci France jour bi ma wara décoller jour bobu maître Ela Diouf encore ma dajé ak mom fofu escale daf ma gis encore mu commencer barder topuma mané la bi mu dugg ci bir agence bi lijeunte bi avion force pour ñu outil ko place ci bir avion bi topuma de Ziguin sort ba Dakar ak xassawaye mbak jëmëñu bu sëcc bi muy xey mel ni jëngu ñorot ko boy ñew tok sa bir live yo maté 3 pita nga may ko temps d'antenne muy wax nga né man ak may garal man limala wara fa leer da nga né amna ñaari jigen yo xamanteni dañuy def trafic de visa tañu and ak Ousmane Sonko ñepp xam leen kenn ke nga na jabar militaire la won homme de tenue la won té nek États-Unis kenn ke nga né activiste la mi ngi France ji Europe la nek gënal sen tour yi nga indi ko maté 3 pam da nga né man dama saga serigne du deug lu lol nga wax bo Ousmane Sonko wo ma bëgg attaquer fi Ahmed Aidera ki Baba Aidera Ousmane Sonko wote sama bir live bi en direct ne ma bu attaquer Ahmed Aidera nga ne yow fekke nga lol bang koy wat ci sa wajur la xam ni ke yow do nit parti 3 pom xam nga ku tok mu ne centrale nucléaire bu France mom mo yore sécurité centrale nucléaire bu France man fi la la waccel sama sapo tegal lako ci souf djel sama kala tegal lako ma paré ci yow ndega yow sa boy lay da ngay wacc man te xawma man lan la jotté ak yow yow dama la gis ngay def lo xamanteni ke man xamna ne ke sa va à ton détruire sa détruire yakal sa bop nga don nek di def nonu ma yedd la vidéo bi bobu mom la yonne wa Dakar yi yenn site internet yi nga xamanteni ke ñom nga don saraxu pour ñi lay jallale say message soit disant que tu es menacé par des partisans de Ousmane Sonko ak wa passé fi manela ndé doul maté 3 néw maté 3 pom maté 3 pitax day fenn amu kenn ku ko menacé xana mu dem fabriquer ay menace bopom ñoo dox len ko na genné bu dé man dafa né man dama ka menacer de mort sama jarbaat bi di kay fof menacer ko de mort na len gennel menace de mort bobu dox len ko du musa am té du len ko musa indil té pourtant ñoo ñu bañu woyé maté 3 pam ñu né ko ana menace bi la fatbata dans so def ak kay fof dafa len né né que avocat moko né né que momu joxé menace yoyu yo soxla nga ay nit say confrère journaliste si lañu commencé ñaaw ndort ma yonné la ñaar vidéo yi mala défaral première vidéo bi fumay lay sakku ne la bu yakal sa bop sa liguey bu top françoise ma yonné len ko yonné la deuxième vidéo bi moy bima attaquer bi nga newe ci plateau de télé wax ci man ma attaquer la ma yonné wat len vidéo bobu buñ ko xolé ñu ne ma mé ana menace de mort yi mané len ku ko gis nañ mo indil héna dama don nelaw ma menacer maté 3 pom yegumako maté 3 pom lan la lay menacer doy ko xamanteni ke yow buma jappé sa baat bi dama koy bëss ni nga dé sama loxo sa baat bi rek lay téyé man duma la menacer damay jël sama auto duggal ci gasoil plein lay def ma tok ma conduire 2h30 de route pour dem fekk la fi nga dëkk à la frontière fi France Belge dama lay téyé ma sonné sa sonnette bi nga genn ma téyé la parta sa loss bi lay téyé sa baat bi non hein dama lay yëkëti xam nga jaru ki yoy sosé di nan kumaré akamba jang yaari ko kumaré na lañuy waxé kumaré ci olof jappalé lañ ma way parce que man deuguma olof ci yenné damay bëgg di jox ñi ay affaire mais ci olof ci sosé la ko mëna waxé ay man buma deggon olof ma mënon traduire lu bëri jëlé ko ci sosé yobbu ko ci olof bi su ma lañ talalé caméra ngeen daw ngeen gas su di ngeen gas ngeen sur sen bop bay force di ngeen xamné kay ñaaw leen lamé yenn mën leen sos mën leen fenn da ngeen di jang apprenti ngeen ay coxeur ngeen man djeg mu lek ba sour maté 3 pom xol ma rek xol ak djeg rek sama ben wén bi rek sama koy tek sa den do respirer ara respiratoire ngay am respiration ngay am ben wén bi rek maté 3 pom sama ko né patak sa kaw den bi rek day beus sa xol bi moy arrêté fonctionner bumbu bobu ngay am nonu sa bir nga koy deug sa xol bi ko don battre nonu moy arrêté arrêt cardiaque ngay am ben wén bi rek yaay choisir na gauche bi wala droite bi buma tek rek sa kaw den rek kamaj ngay def sa lumière bi moy wacc nga may songu man ngay songu ñi lay yoni nga dem ci studio yo ñi lay yoni nonu sa dela demal nga attaquer ko de koy garal boy wax boy lay bu lay ba nga paré te dugal loko ci bagage yi ñoo ñe il te envoie au suicide
ñoñu gis nga fi ma jaar ak ñom François Hélène dama ñef ndayam bo mu teud pour ma won la ko haral ma ñew ma ci trois pommes haral ma won la lima def sa yaay mi la ñambu tayi haral ma won la lima def sa yaay bi la ñambu tayi teegal nako fi bo mu teud teud la la wax ni mu jog mu ne ma ngi daanu sax kon man xejuma ci yow dama la ne ma ci trois pommes ben wène bi lay jël rek ben wène bi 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 dama koy tek sa kaw deun bi rek c'est nga am arrêt cardiaque ngay am bakay bi nak bo lako sa plainte bo lako sa plainte ma ñu may ma ñu man dama lay xol sama yaram di daw man damay bëgg su may jaxal ak jégg jégg buy lek bu sour jégg bo xamanteni day naan ba ne geur jégg bo xamanteni kay mesure 1m77 wala mu soufma hein jégg bo xamanteni fait plus de 90 kg comme man jégg bo xamanteni kay ben tankam bi rek rek ngay fait presque mati trois pommes sa ben tankam ci nek def na plus de 40 kg ci kaw rek mo déssé yenen 15 kg nga may songo dé ngay wër yo dé ngay wër yo ken menacer wala ya nek di menacer dé ya nek di menacer dé li moy dé kay ray ma parce que yo xam nga ni man xejuma ci yow la nga xam fen dour lu ne lu ñu wax rek nga ne ay source sûre mati trois pommes bi nga commencé source sûre ci Facebook bi ba légui gis ñu ben preuve bi nga genné yak Françoise Hélène yena bokk ben catégorie ay source sûre nga ne wa Ousmane Sonko bi mu nekké employé domaine mo doon jël terrain yi nekk ci filawo yi ci djéjo way diko doon attribuer diko distribuer may la ma dem outil sa vidéo ngum sa yaay sa mentor bi ma won la koku luma ko def ci Facebook bi koku luma ko def ci Facebook bi bu dé man may yow di nga tok ngene nam do dugati ci djéj suma do nan yow koku dama koy nan assis mu assis manako debout mu debout may ñef ndayam ci kanam sénégalais mu koy gis haral rek may le mu madame dafi bu gaaw bi madame dugg ci ben page ñewat madame jël vidéo bi fofu man ngay songu matti trois pommes yow tu veux mourir hein